asalaamaaleykum sama mbokki internet yi tey dañuy ñëw ak yéen ci leen tutoriel Excel tutoriel bi nag mooy kii la ñuy def quoi publi postage nag boo ko déggee mooy lu mel ne par exemple entreprise yu bëri dañu koy utiliser da lay permettre nga produire plusieurs documents en une seule fois par exemple publi postage day utiliser Word ak Excel ngay boole comme par exemple bu dee exemple bi ñu jël nii moo xam bulletin de note la lañ bëgg a produire am nañ une base de données ici boo xamante ni am na prénom nom français note matière élèves yëpp mi ngi ci classe ñëpp seen note a ngi fi ak seen i rang tout maintenant pour ñu war a produire bulletin de note bi au lieu que nga koy def à côté ne di recopier ni soonu da ngay dem def benn motif si Word motif baa ngi nii motif de bulletin bi mu ngi nii maintenant motif bi bu ñu ko defee motif bi partie bi lan moo fi ne données yi nga xamante ni ñëpp koy ndóole ci bulletin bi liy feeñ ci bulletin bi ci chaque personne nga xam ne IA de Saint-Louis par exemple année scolaire des matières maintenant données personnelles yi nag ñooy nekk Excel ñooy nekk fii ci Excel données personnelles yi gis nga les données personnelles ci Excel la ñu nekk données communes yi nekk ci Word léegi suñu defee publi postage bi da leen di fusionné ñoom ñaar daal di créer pour chaque personne mu créer la sa bulletin donc loolu ci même pas 30 secondes nga produire bulletin wu élèves yi yëpp doon université bi yëpp doon classe ak lycée wala nu mu mënti toll taf nga def lépp Sonatel dañ koy utiliser wala ay SDE yooyu pour seen factures yi facturation yi aussi noonu lay demee facture day am données communes am données personnelles yi données personnelles yi mooy taux de consommation bi client bi consommé adresse client bi nom prénom client bi ñaar yooyu donc koy am ci base de données Excel après nag nga doog a defar fenn benn motif de facture après nga def publication donc c'est très intéressant bu dee ay convocation bu dee ay diplôme aussi nga war a produire mën nañ ko def noonu boo ko dee am produit diplôme par exemple bac yi nga defar tous les maquettes bi ba mu defar maquette bi normal léegi données personnelles yi nga dem récupérer ko fee combiner avec du passage mu créé la mu génnee bulletin mu génnee lépp donc ak avec numérique bi lépp dafa war a mën a gaaw léegi rapidité et fiabilité aussi tout ça c'est-à-dire moo tax il faut kenn ku ne ci ñun jéem a mën informatique bi il faut ñu wut ci xam-xam jéem cee def bu leen fàtte nag dee leen abonné ngeen jàpp ci bu ko defee chaîne bi gën a mën a kii dee leen abonné dee leen commenté su fekkee ne am na yoo xam ne ngeen ko soxla wala des leeru wala explication cours yi ni muy demee yooyu ngeen di commentaire voilà ñu kon mën nañoo commencé voilà maintenant soo amee sa données yi bi pare donc am nga fii nom prénom et defoon nañ la moyenne ñu calculer ko xool les résultats passe tout ça damay automatique def mention yi def francs yi maintenant qu'est-ce que def de produire les bulletins maintenant ñu am suñu motif donc on revient là dans publi postage fii publi postage Word ngay démarrer donc si Word on a publi postage ici on clique sur publi postage et là qu'est-ce qu'on va faire sélection des destinataires donc destinataires yi dañu war a sélectionner données personnelles la ñuy seet donc il y a ici entrer une nouvelle liste te soo cliquer ici tu vas remplir les noms tout ça donc amul sens da nga fay perdre temps parce que données yooyu am nañ ko pare kon duñ dugg ci entrer une liste on va utiliser une liste existante parce que liste bi mi ngi Excel ba pare donc boobu la ñuy jël utiliser une liste existante cliquer fii maintenant daf ñuy wax ñu parcourir ci ordinateur bi seeti fan la fichier Excel bi nekk fichier Excel bi mi ngi nekk bon je pense bien que maa ngi ko enregistré dans document et dans document je l'ai enregistré classeur 2 bi je pense bien moom la classeur 2 je pas relevé ça là maintenant ci classeur 2 bi feuille yu baree fa nekk ban feuille la ci feuille note bii feuille bi moo yor fii boo xoolee fii là voyez bien donc la feuille note est là feuille note am na feuille yu bari passant et donc ici su ñëwee aussi on va choisir la bonne feuille cette note après ñu cliquer OK maintenant une fois que ñu inséré ko vous allez voir que ni yii day actif ay blocs insérés ça maintenant insérer un champ de fusion la ñuy def xool gis nga prénom non pardon dama xaw a je m'excuse voilà oh pardon voilà fii dañuy gis enter yi notes yi SVT philo donc yi ñu doon gis feere yëpp la ñuy gisaat fii donc maintenant bu nekk dañuy placer sa poste fi nga war a nekk par exemple à la place de nom on clique là n'est-ce pas on met insérer champ de fusion on met le nom prénom on met prénom waaye on clique sur nom on met espace on clique champ de fusion on met nom même chose pour la matière
on clique français, on met français. On vient sur SVT, on clique là, on met SVT, SVT. On met maths, on clique là, on met maths. La place de philo, même chose, on répète les paramètres. Donc là, c'est pas compliqué, hein? Philo, voilà. HG, on clique ici, on met HG. Donc on peut regarder est-ce que les notes sont affichées ici. On met aperçu des résultats. Vous voyez. Et là, on a Aspindiaï avec ses notes. Maintenant, voilà E. Donc si on clique là, on va passer à la personne suivante. Je clique ici, je vais Doudou Faye avec ses notes. Je clique ici, vous voyez. Maintenant, je vais fermer l'aperçu. Je clique encore sur l'aperçu et je reviens ici. Je mets la moyenne. Donc, insérer moyenne, n'est-ce pas? Le rang, insérer une champ de fusion, je mets le rang. Vous voyez, la division, condition de passage, donc là, c'est le résultat. Division passe au redouble. Donc là, division, c'est le résultat, là, passe au redouble. Passe au redouble. Voilà. Et maintenant, on met aperçu pour voir. Donc là, redouble. Rang 6, moyenne. Donc la moyenne, j'ai mélangé. À la place moyenne, j'ai mis autre chose. À la place de moyenne, j'ai mis des mentions. Donc là, je mets moyenne. J'enlève ça. J'enlève et je mets moyenne. Hein. Ok, moyenne. Moyenne. Moyenne est là. Voilà. Et là, je vais apercevoir. Voilà, donc entre 9 et 5. Donc tout ça après, on peut. Mais pour l'instant, c'est ça qui nous permet de faire maintenant. Voilà. Donc le nombre de personnes. 5 personnes que Moussa Diagne avec ses notes, vous voyez. Et l'autre là, et là où voilà, voilà les personnes qu'on a. Maintenant, si on veut imprimer maintenant imprimer tous les documents, on va faire terminer et fusionner, cliquer là. Donc modifier les documents individuels pour modifier certains ci biir ou bien imprimer les documents su fekkee am nga sa imprimante branché soo cliquer ci imprimer mu lancer la tous les bulletins mu imprimer la ko benn yoon xam lii rapide na gaaw na. Donc ce qui veut dire que suñ pare woon tey examen yi tey am notes yi tey bulletins yi mën nañ koo génnee tey lu fi jaaga ñu xaar ay 2 semaines 3 semaines di sonn noonu mën nañu téye léegi bulletins donc à chaque fois que prof pare indi ay notes rek ñu enregistré notes yi pour prof note bu pare ñu dugal ko soo xoolee en général jury bac en général lu tax ñu koy jox ñu am base Excel ak genre yoon ay informaticiens li ci ëpp ay lii tax pour que notes yi jury bi mën a calculer rapidement kii notes yi calculer délibérer rapidement sur le cas comme base yi donc lii moom lañ leen di loon tey ci Excel bi mooy publi postage très intéressant ngeen xool ko baax jafewul fu ngeen ci góorgóorloo de waaw donc voilà su ngeen regarder baax parcours début cours yi da ngeen mën a defaale les moyens de résultat pour ñu ko kii boogul ak yooyu publi postage c'est très intéressant bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon jaa ngeen jëf